asalaamaaleykum mbokki Tiwaawan asalaamaaleykum mbokki jullit yi njàngum alquran ca daara Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji mbokk yi nag kañ la le 23 mars bi incha allahu rabi di dimanche bii di ñëw bu dellusee mbokk yi di fële ca Arafat 2 mbokk yi nga xamante ne suñu jigéen ñi ñoo ko daan def daan woote foofu ndogu tabaarakallahu ba mujj gi nag ñu soppandi ko li nga xamante ne mooy conférence mbokk yi di leen ci woo di dimanche bii di ñëw bu dellusee mbokk yi nañu am dem déglu li nga xamante ne mooy avant premier ba déglu alquran ji ak nañ koy jàngalee foofu di ñaan yàlla yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam barki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam الذين أشاءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه غير الأهل والأوطان لينالوا من ربهم أتم رضوان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ku dégg Alxuraan ji joll rek nga xam ne am na lu xewati mooy li daan def ci daara Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ci Arafat 2 ci mbokk yi ñoo xam ne suñu yaay daara yi di ci am taxawaay bu am solo yi nga daan def saaru ndongo léegi ñu mujj def ko muy amande conférence léegi nag gannaaw bu ñu amee ndigal nag ndigalu Cheikh Ahmad Tidiane Sy Mansour ba xam ne mu jëlee ndigal nag ci nijaayam ci xalifaam di bàyyam di léppam mooy xalifa Aboubacar Sy Mansour yàlla yokk wéram yàlla may fan gudd ànd wér ak mboolem njaboot si xaj Malick ñëpp ñu ngi nuyu di leen ziar baax di leen yëgal suñu gis bi rek incha allah jàppale ko le 23 mooy dimanche bi ñëw si des incha allah bi ñu woo nag mboolem mbokk bi fi mu ne rek ak xam ne soppe daara ga ñu ngi leen di woo si bis boobu di woo dem ñi nga xam ne ñun ñoo bokk bis ñoo bokk daara ji rawatina madaay si Quran ñu ngi ci nuyu mboolem ñu ngi leen ci woo ñi ñëpp bàyyiwuñ kenn nag bis daal bisu alxuraan la bisu Cheikh Mouhamadou Mansour la kon nag képp ko xam daal alxuraan ñor na la ñu ngi leen ci woo de tàll ci loxo des nañu ko jox ci imam Malick Ba mu sant ay kàddu incha allah. auzu billahi samil alim min shaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammad alayhi salatu wassalam wa ala alihi wa ashaabihi wa man ittaqa asharum ila yawmi din. mbokk yi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonantum bu tedd bu di ñaan salaatu wa salaam yàlla bu ñu dëgg doon ko ci kaw ak i saabam nga képp koo xam yaa ngi xëj seen njeexit bu ngeen déggee kàddu googu comme nu ko imaam Moussa Gueye waxee bu ngeen déggee kàddu alquran yooyu ngeen xam ne mbir xew na fi mu daan xewee mooy bisu alquran. damay wax ne fu nit ñi jàng fa alquran yell na waaye ñu jàng alquran fii ci Tiwaawan yell na lool. fan lañ koy jàngee kër Seydi Mouhamadou Mansour si borom daara yi ci fan ci benn ci daaraam yi ñu Arafat 2 ñu fi jàng alquranul karim ku dégg kàddu bi rek mooy sa woote daanaka liñ ci waroon a jotal yëpp Seydi Pape jotal na ko. sabab bi jógee suñu yaay daara yu tedd yi ñoo sabab bis bi donte ñoom ñoo bokk daara bi lépp benn la ñu ngi ci woo yëpp képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu muy Tiwaawan muy Sénégal yëpp képp koo xam ne dégg nga kàddu yi mooy sa kàddu woote ku jotu sa leetara lii mooy sa leetara ñu ngi ci woo ñëpp gannaaw buñ ci jiitalee kilifa yi nga xam ne nii ñooñu jox ndigal yooyu képp ku wax ashadu an laa ilaaha illallaah rek ñu ngi lay woo ci bisi alquran parce que alquran kat mooy lépp ku xamutoon Tiwaawan sax boo déggee alquran ji ñu fi jàng war na tax na ñëw waaw inna alquran huwal miisaan ta'rifu minhu maa wayta minal aswaaqi wa sadaq alquran mooy lépp muy solution bi nga xam ne day defar nit àdduna defar ko àllaaxira kon nag kuñ ci woo nga ñëw moo xam dañ cee xalaat jëmee xalaat bu rafet te loolu xadis ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo xam dañ cee joxe xalaat bu rafet moo xam dañ cee def sa alal moo xam da nga ñëw ñàkk ci ku ci ñëw yàlla dina faj sa aajo alquranul karim ñu ngi ko wàccee ci weeru koor bu tedd bii
wàcce ko ci gën gi yonant ci gën gi guddi ñu koy jàng ci weeru koor yi kon ku dégg alquran ji rek boo doon raam bi ñëw te ñu ngi lay sàkk nga ñëw ngir lan faju ko aju àdduna àllaaxira kon ñuy yewale suñu kàddu foofu ñu jox kenn ci waa daara ji xam ne ci magi daara yi la bokk mooy Baye Dame Cissé mu yëkkati kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. xam naa di nuyu ñëpp di ziare ñëpp di baal ñëpp àq comme kàddu yi fi jib Oustaz sëñ Moussa Gueye wax na ko mooy daawa bi yëpp daawa alxuraan yi alxuraan ngir solo bi mu am ak ci ramadan bi ñu nekk nii yéen a am bis boo xam ne dañ ko tax si sa alxuraan spécial daf nañ ko daawaat jéeg ren yàlla def na tawfeex ñu fekkee ko ñu yéen ko pour amalaa ko insha allah waaye sabab bi nag dafa am sabab yaay daara yi ñoom ñoo taxaw di ko taxaw ba mu yegg si fii ñun yéen nañ comme day am spécial ndogu ñun jaadu na ñu jagleel si di jàllwaat si cadre daar ji loo xam ne dundal daara muy cadre alxuraan bi ñoom tamit ñu amuñ seen fay bu la neexoon loolu yëpp dañ si fekk bu ko defee bis baa ngi noonu bis alxuraan la bis yiw la encore bisu mbégtal insha allah képp ku dégg woote bi loolu mooy sa mooy lépp képp ku dégg wax bi rek loolu mooy sa woote bi nga xam ne moom mooy adresse bi mën a pour mën a yegg si programme bi si duñ kenn ñëpp la ñu woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo si jour bi pour nga ñëw jàppale si jour bi ndax lu baax la rek lu waaye def sa bopp la ñëpp yéen nañ yiw bi yëpp ñëpp lañ ko yéen ñu bokk yiw bi jariñoo ko insha allah boo defee comme dafa am nu muy tëddee yéen nag ñu xëyee bu ñu fekkee jàmm salaam ñu ngi ñaan suñu borom may ñu soñ yegg fi ak jàmm salaam commencé lépp si bismillahi rahmaani rahim suñu borom daf tawfiq ak taysir ak najaa ak barke bañ yeggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin yéen nag ñu xëyee suba gi dañ fay jàng alxuraan karim ñu démarré tuuti ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam continuer buñ jugee foofu xale yi di tari ba fi ñu mën a yem ñu yemale ko foofu kii def enseignement bi ñëw joxe orientation bi joxe bind bi ñu tënk ko foofu ñu sant ñi fi teew ñëpp gërëm ñaar laan bi tënk ko foofu benn yoon insha allah rabbi loolu lañu yéene pour amal ko ak yeneen yéene insha allah rabbi kon daal képp ku dégg wax bi rek loolu mooy suñu kii ñu ngi woo daal yëpp nag comme ni ñu ko mën a waxee surtout ñu nekk si biir Tivaouane ñu jiital imaamu Moustapha Sall ak imaamu Modou Sow ak sa Ibrahima Sy ak Oustaz Omar Loum ak même Cheikh Mor Diallo woo ñëpp daal ñëpp ñu bokk madaris bi ñëpp ñu leen woo kon bu ko defee bis baa ngi noonu bés bi seen bés la ñu jàpp si ñun ñëpp jëm ko liggéey. bismillaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim di sant yàlla bu baax di jul ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur yu baax a baax a baax di nuyu képp ku fi teew rek ñu ngi lay nuyu di la sant di la ziar ñu suñu xalifa ak sëñ Bay Mansour ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaan yàlla gudd fan di nuyu suñu sëriñ sëñ Cheikh di suñu Mansour di ko sant bu baax a baax moom ay rakam di leen ñaanal yàlla waaye di waxte nag gën seeti nañu rek comme liñ daan def daaraa ñu tax a jóg rek ñu jigéen ñi Arafat waa mbootaay gi macha allah wax dëgg yàlla ñoo doon dajale seen dërëm seen ñaar dërëm mais dañoo bëgg di toogal taalibe yi di ci woo bépp taalibe rek képp ku ñu dee woo Tiwaawan rek ñu ngi lay woo rawatina waa kër sëñ Mansour daara sëñ Mansour yi ñu ngi woo ñëpp di woo jigéen Arafat yëpp comme ni ñu ko daan defee fàttewuñu sax waaye daf leen di fàttal rek ñun ñu toog ñoom ñu baal ñu ci des ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla leen wax ni suñu bis bi moo del seet rek ñu ngi woo ñëpp nag képp ku yeewoo Tiwaawan rek ñu ngi lay woo rawatina waa kër sëñ Mansour di sant suñu imaam bu baax a baax di ko ñaanal yàlla di sant monsieur le maire Demba Diop si ndax bañ ci nekk ba tey ñu ngi ànd ak ñoom dañu dimbali kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ci woowaat di woo ay moromam yëpp képp ku mel ni moom rek te yàlla ñor la rek yonent bi ñor la daara ñor la ñu ngi lay woo bu baax a baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla danañ ko fekk taw ko ci barke Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. waaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla bu wér
comme fekkee nañ ko daaw fekke ko rek ñu naan alhamdulilah yal nañ ko fekk déwén ñëpp fekk ko te teew duñu mbootaay ay mbokk lañu mbokk daara ñun ñëpp ñoo bokk duñu mbootaay ñu ngi ñaan daal bis bii yal nañ ko gën a mën gën at mu ñu génn yàlla na gën a neex at mu ñu jëm yàlla ko gën a neex ci barke Seydina Muhammad ñëpp fekkee ko te tal ko ci barke salaatu fatiha barke ñoo ko ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm Pape Gueye mii ñu may kii bi ba ñu mën ko di def nii barke Seydina may ñu occasion bi ba ñu mën ko di def nii ba ñu cee jàppale ak di moroomam ñoom ñëpp moroom ñëpp ak suñu booloo yi yëpp ñëpp ngi nii ku wax sax ñu fi teew du ñuy dong de dañ leen a teewal rek ñëpp ñu ngi leen di soññ ñëpp sawarti nag koo ba ñu jàppee bis ba léegi boobu ba léegi ku ci nekk danga koy bëgg a def sax ku ko amoon sa doole danga koy def waaye nañ sant yàlla yàlla baax na liñ ku nekk liñ ci yéene yàlla na ko yàlla mottali barke Seydina Muhammad. bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ni fi ñu daggee rek foofu la ñuy commencé di fàttali suñu conférence ak suñu togg ndogu bi ñu boole. ndax bu ñëwee conférence bi dañ daan togg ndogu def ko ay at ba léegi si nag daara ji ñëw di tariloo xale yi ñu koy commencé 9h bu ñu taree ba 2h timis incha allah comme fi fekk nga toog xaar ndog yi noonu lañ koy mottalee ñi woo ñëpp nag di woo bépp daara boo xam ne daara sëñ Mansour la di xam ne suñu woote bi ko dégg rek mooy sa lettre mooy biñ lay wooyee. incha allah ñu def nañ ko at yu bari am yàlla defal ñu fekkee ko at yu bëree bëri incha allah ak kilifa yi nga xam ni ñooñu kilifa yëpp te tudd ñu leen ni suñu kilifa Cheikh Ahmed Tidiane Sy ak imam yi ñu fi bàyyi ñu Pape Moustapha Sarr ak imam Modou Lu Cheikh Omar Lu mi nga xam ne ñoo ko daan bokk di toog Ibrahima Sy ñëpp jataay bi ñoo ko daan bokk waaye tey comme ni ñu wootee woon ñëwaatuñ ci ngoon gi rek loolu moo tax waaye incha allah ñu ngi woo ñëpp waaw di wax yaa nañ ko yàlla def fekkeloo te képp koo dégg rek incha allah nga ñëw fekk si ko incha allah.